asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi nga xam ni ñooy faral di ànd ak les programmes de Khass TV seen votre télévision préférée comme ni ñu koy defee saa su ne lépp loo xam ne ji dafa soxal askan wi ci ay xabaar ñu war ko jot ngir gën ci am ak ràññee saa su ne rek ni ñu koy defee si seen biir émission yaatal géew bi tey nag ñu daal di ñëw déplacé wu seet si koo xamante ni ji suñu tuddee tur bi xam naa ni ñu bari dinañ ko ràññee muy monsieur Cheikh Mbaw jiite kër gi nga xam ni mooy COSYDEP. nga xam ni day yëngatu ci lépp loo xamante ni ji day indi ak maanaam taxawaay ak lu mu gën a rafete ci li nga xam ne moo jëm ci njàng meeg njàngale mi kon tey moom la ñu fas yéene dalal si seen émission bi nga xam ni mooy yaatal géew bi ñu fas yéene jox ko kàddu gi rek mu nuyoog askan bi bu paree nag ñu dollu daal di ànd ak moom ci li nga xam ne mooy laaj ak tontu yi nga xam ne war na dox ak suñu diggante kon ci loolu ñu ngi nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi ñu seetaan rawatina les sénégalais de la diaspora ñi nga xam ne ñu ngi suivre de près ou de loin ñoom ñëpp ñu ngi leen di saluer au passage kon dañuy daal jox kàddu gi monsieur Cheikh Mbaw mu nuyoog mbokk téléspectateurs yi waaye nuyoog mbokk Sénégal waaye nuyoog mbokk ñi nga xam ne rek ñooy yëngu ci secteur enseignement bi. waaw ñoo ngi leen di nuyu je crois que li ñuy tàmbali mooy di leen sargal yow El Hadj ak sa équipe bi fi ñëw ñëpp ci tànn bi nga ñu tànn ba ñëw war a waxtaan ak ñun di ñaan borom bi leeral xel yi ba lépp lu ñu fiy wax mu mën a jariñ askan wi di nuyu képp koo xam ni moo ngi ñuy déglu wala di ñu seetaan nekk ci Sénégal wala bitim réew di leen wax ni évidemment que dinaa leen yóbbante aussi nuyoo ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk autour de COSYDEP ndax COSYDEP dafa am conseil d'administration présidente Hélène Ramagna man mii di directeur exécutif bi Cheikh Mbow am coordination exécutive nationale am secrétariat am les antennes régionales ci 14 régions yëpp ñun ñëpp donc ñoo ngi jaar ci man pour nuyu askan bi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi déglu ak di seetaan Khass TV. kon suñu première laaj rek Cheikh day jëm ci li nga xam ne rek moo soxal njàng mi njàngale mi saa su ne ñu ci nemmeeku ay jafe-jafe même sax mën nañoo wax ay rëq-rëq yoo xamante ni ji dana faral di wuyu li nga xam ne rek mooy système d'enseignement bi rawatina fi nga xam ni mooy au niveau de l'enseignement supérieur nga xam ni grève yeeg yu ci xew yëpp umbul kenn yéen ci côté yi nga xam ni fi ngeen kuréel bi ngeen féete ngeen tudde ko COSYDEP dañu bëggoon sénégalais yi lay seetaan askan wi lay seetaan waa àdduna di la seetaan dañu bari ñu ngi dégg COSYDEP mais dese nañoo xam seen maanaam rôle ak gëdd bi nga xam ne moom ngeen am ci njàngale mi ndax mën nga ñu andi ay leeral ci loolu. waaw COSYDEP ab coalition la maanaam kër la bu dajale yeneen kër ci biir yeneen kër yi mu dajale am na fi ay ONG xëy na mës ngeen dégg Aide Action wala Action Aid FAWE FEXDA ANAFA Alphadev donc bëri na ba bëgguma bëgg 3D partenaire la du membre mu am ci aussi ay syndicats d'enseignants presque ñoom ñëpp ñi ci ëpp si ñoom en tout cas ñoo ngi membre COSYDEP lañ moom ci aussi ñaari fédération parents d'élèves yi UNAPES ak FENAPES am un réseau de journalistes REGEF ba ñoo nekk membre COSYDEP am aussi ay chercheurs universitaires yoo xam ñoo ñu gunge kon COSYDEP kër la gu dajale juróomi façon kër yooyu ñoo ciy membre donc nit mënul nekk membre COSYDEP yow El Hadj boo bëggoon nekk membre du mën ne waaye boo nekkee ci association wala organisation buy yëngu su njàng njàngale mën naa nekk membre actuellement toll nañ ci 100 organisations membres COSYDEP dafa nekk aussi kuréel boo xam ni dafa nekk ci gox-goxaat yi comme ni ma la waxee am na COSYDEP Saint-Louis COSYDEP Ziguinchor région yi ñoo ngi fa parce que suñu ngëm-ngëm mooy mbirum njàng ak njàngale boo ci waree liggéey da nga war a gën a jege askan wi parce que changement véritable yi ñu bëgg duñ ko amee ci bureau duñ ko amee ci ndakaaru kese il faut ñu dem ci école yi dend ak askan wi dend ak école yi pour gis jafe-jafe yi mën ko remonter joxe suñu proposition donc assise sociale boobu ñun garantir nañ ko COSYDEP it nekk kuréel goo xam ne dafa am ay bànqaas yu nekk ci kaw au niveau régional muy Afrique yu am 32 pays yu nekk autour de ce qu'on appelle ANCEFA Africa Network Campaign on Education for All ñu bokk ak ñoom nekk au plan international avec plus de 150 pays dans GCE Global Campaign for Education nekk it dans GPE Global Partnership for Education di wane rek ni am nañ yenn lëkkaloo yi ñuy def ak yeneen réew pour mën a jaxasoo ak ñoom échanger ak ñoom ci jafe-jafe yi ñuy dund est-ce que ñoom dund nañ ko nan lañ ko fajee woon yan jafe-jafe lañ ci am kon échange d'expérience partage de connaissances nekk na loo xam ne aussi COSYDEP yitteel na ko mu waral ñu bokk ci kuréel yi nekk ci kaw nekk aussi membre CCONG Global Partnership for Education pour ñu ko xam partenariat mondial pour l'éducation yàlla def suñu jëmm ji bu OFB représenté foon fa société civile Afrique Asie Amérique latine Europe de l'Est pendant 4 ans
te ñoom mooy ñi nga xam ne ñooy financer programme sectoriel u pays en développement yi. kon nag COSYDEP au plan local mooy fii biir gox-goxaat bi am nañ fi taxawaay ndax ñoo ngi ci région yi. au plan régional mooy ci biir Afrique am nañ fi ay partenaires yu dëgër am ci nekk ci membre. au plan global aussi fépp fu ñuy waxee mbirum njàng ak njàngale duñ du fàtte COSYDEP. loolu donc moom mooy ni mu tëddee. maintenant COSYDEP aussi dafa nekk organisation de la société civile te boo waxee société civile liggéeyam mooy li ñu tuddee veille alerte proposition maanaam yi nga xam ne suñuy réew xaatim nañ ko ne ñoom danañ ko fexe ba mu matandi mooy fexe ba éducation droit à l'éducation nekk dëgg pour xale wu Sénégal bu ne ak jeunes yi ñun dañ ciy veiller di xool ndax loolu am nag amul di gëstu it diggante li nguur gi wax ak li xew ci terrain bi parce que yenn saa yi mu ne def naa lii ñu dem ci terrain bi fekk fa li mu wax boobaa ñu ne ko jaajëf yenn saa yi mu ne def naa laa ñu dem ci terrain bi gis ni sore na ak loolu li mu def boobaa it ñu duut fa baaraam ne ko lii manqué na ak lii des na donc veille alerte lañu koy def mais dañoo gëm aussi que Sénégal dafa nekk réew moo xam ni war nañoo aussi di dugal ci suñuy prérogative li ñu tuddee proposition maanaam bu jafe-jafe amee du ñu yem kese si jàngat lan mooy jafe-jafe bi waaye dañ koy gunge ak ay proposition ne bu ñu defee lii wala ñu def laa mën naa sotti mbir mi kon ñun ñoo ngi ci suñu rôle de veille alerte ak proposition. COSYDEP nag li ko tax a jóg fondamentalement mooy fexe ba loolu ñu tuddee éducation nekk une réalité pour tous les enfants mu am benn xale bu ñu war a bañ a beddi moo waral lépp lu jëm ci njàng ak njàngale ñun bu ñuy wax njàng nag dafay weesu kese joxe xam-xam du instruction mais njàng dafay jëlaale éducation maanaam joxe wàllu jikko yi ak comportement yi valeurs yi moo tax fépp foo xam ne dañu fa wutee xam-xam ak COSYDEP da koy yitteel bu ne école tekkiwul kese école Liberté 6 bi nga jógee mais day tekki fépp foo xam ni kuréel la buy xale wutee xam-xam mën na nekk école classique bi mën na nekk daara bi mën na nekk ci atelier wu menuiserie bi nekk à côté école la dañu fay jàng xam-xam bu ñu nee élève mooy képp ku sàkku xam-xam mën na nekk élève bu ñu xam étudiant bi mën na nekk taalibe bi élève la day jàng uti xam-xam mën na nekk aussi ki nga xam ni apprenti bi ki nga xam ni moo ngi jàng couture wala muy jàng leneen bu ñu nee enseignant enseignant yëpp ñu yitteel ñëpp ñu joxe xam-xam mën na nekk monsieur bi wala professeur bi mais mën na nekk aussi borom daara bi mën na nekk it ki nga xam ni mooy maître bi nekk ci atelier wu mécanique bi et cetera donc gis-gis bu yaatu la ñu am ci éducation lépp mu ñu yitteel maintenant ci biir éducation nag mu am ci benn pàcc boo xam ne nag dañ ciy teg une attention particulière mooy école publique ñëpp xam nañ ni bu njëkk école publique mooy école bi nga xam ni ku tekki fa nga jaar képp ku amoon jafe-jafe moo doon lan mooy ñu dàqi woon na sax école publique yaa doon dem école privée te boo fa demoo it da nga góorgóorlu xeexaat def concours def entrée en cinquième pour dellu soit public kilifa yi nga fi gis yëpp boo si jëlee téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom yëpp ci école publique la ñu tàggatee man ci école publique la ñu tàggatee xëy na yow fa nga jaaree mais tey gis nañ plus en plus que école publique boo amatul doole bari na ay jafe-jafe ki mën ak ki mënul sax moom fay jéem a jógee donc amatul valeur bi mu amoon te pourtant école publique mooy école bi nga xam ni fa la askan bi yaakaaree tekki ak changer de situation parce que ki am ak ki amul yëpp nguur gi dafa jël responsabilité ni moom moo war a fexe ba def ci moom xam-xam ak teg ko ci yoonu am aussi te loolu fi ñu ko mën a jaaralee mooy fexe ba mu am benn offre éducative boo xam ni ki koy jiite ki koy financé ki koy yore mooy nguur loolu la ñuy wax école publique donc nu ñuy fexe ba jëmmalaat école publique doolelaat école publique ba nga xam ni ki nekk fële ca Caajaay ki nekk fële ca Kousanaar ki nekk fële ca Tandimaan ki nekk ca Tambacounda ñoom ñëpp ñu mën a jàpp ni seen waajur bu njëkk mooy nguur gi et donc jox na leen école boo xam ne mën na fa jaaree ba mën a changer de situation sociale bu ñu fàtte ni école dafa war a nekk lu ñu tuddee ascenseur social bëri na koo xam ni yorul woon wala nekkul woon ci famille bu am waaye jaar ci escalier wu aussi ascenseur école pour tekki kon nu ñuy fexe ba école bi aussi mën a permettre ñi nga xam ne amuñu ñi nga xam ne dañu nekk situation jafe-jafe ñu mën a jaar ci ascenseur bi pour tekki kooku dafay nekk loo xam ne daf ñu yitteel lool. bëri na boo jëlee président de la république danaan la moom moo ngi jóge ci famille boo xam ne famille bu modeste la amuñu woon noonu donc bu dul woon école xëy na du am xam-xam bi mu am bay nekk président bu doon école du am xëy na mën-mën bi mu am en terme même de pouvoir te moom benn la ci nga gis ko ci ministres yi gis ko ci directeurs yi gis ko ci journalistes yi gis ko feneen koo xam ne école moo ko permettre mu yóbbu doom mu yóbbu waajuram màkka wala mu tabaxaat kër ga wala mu tekki daal dans tous les cas donc jàpp nañ ni loolu aussi dafa nekk biir beneen mooy école dafa war a am aussi fonction régulateur social mooy tey am na koo xam ni moo ngi nekk ci suuf xëy na yorul dara waaye ci biir école la war a mën a fexe jaar ba ñu maase la waat nit ñi ba mu am plus d'équité moo waral
bu ñuy wax ñun éducation danañ xool place yi ñuy jàng yëpp waaye dana am une attention particulière ci loolu ñu tuddee école publique parce que mooy école askan bi mooy école bi nga xam ne li ëpp si ñun si la ñu espérer pour mën a tekkee et donc école boobu war nañu ko joxaat fulla joxaat ko doole ba xale yi mën faa jaar tekki. loolu am na solo ci comme ay leeral jëme ko ci globalement ci système pédagogique ci au niveau du Sénégal mais dafa am loo xamante ni peut-être dina xaw a lënt lenn ci askan wi mooy statut COSYDEP ONG la association la wala syndicat la. waaw COSYDEP ONG la en termes de statut bi nga xam ni moom la moo am Sénégal mais suñu jëmm weesu nañ ONG parce que wax naa la ci biir coalition bi tudd COSYDEP am na ci ay ONG mais am na ci aussi ay syndicats am na ci ay parents d'élèves donc booy set weesu na ONG syndicat la te weesu na syndicat la parce que am na ay syndicats yu nekk membre weesu na syndicat parce que am na ñu dul syndicat yu si nekk ONG la te weesu na ONG la parce que am na ONG yu si nekk mais am na ñu dul ONG ñu si donc ñun li ñu gëm mooy dañu war a am kuréel goo xam ne ñëpp ñuy yëngu ci mbirum njàng ak njàngale dañu war faa nekk parce que ñun ñëpp mënuñoo wax ni loolu moo ñu yitteel jàngalekat bi nekk syndicat bi nee na li ko yitteel mooy moom école bu dox jàngalekat bu ñu faalewaat école boo xam ni xale yi dañuy am matériel bu doy ONG buy yëngu ci mbirum njàng ak njàngale aider action danaan naa tabaxaat école bi pour école baax parents d'élèves bi jóg di kaasal doom ji école aussi loolu dañ na ñooñu kuréel yooyu yëpp il faut mu am fenn foo xam dañuy daje bu fekkee dëgg-dëgg ñoo bokk li ñuy xeex pour ñu ànd fa mën a jëmandoo nag fi ñu jëm moo waral évidemment que COSYDEP mën nga ko dugal ci loo xam ne Sénégal amagu ko nag sur le plan des textes mooy coalition la donc weesu na ONG weesu na syndicat weesu na parents d'élèves parce que kuréel yëpp ñoo ngi ci kon loolu daal la ñuy joxe ci tontu ci loolu maintenant kuréel goo xam ne dafa dajale kuréel yu wuute yooyu yëpp li muy jur mooy il faut assemblée générale bu ne ñu juboo ci fan la ñu war a jëm parce que mënuñoo defandoo lépp donc dañ naan quels sont les consensus ñu am ay thématiques yoo xam ni ONG beeg syndicat beeg parents d'élèves beeg chercheur bi danañ juboo ni lii war nañ koo jéem a saafara wala lii war nañoo yitteel bu ci juboo nag bu ñu dajee biir COSYDEP nga génnee sa casquette syndicat que la nga génnee casquette ONG am que la génnee casquette parents d'élèves bi ñu yittewu seulement ci poñ yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko tànnandoo ci biir assemblée générale moo waral boo ñëwee COSYDEP bu rencontre yi amee syndicat yi bu ñëwee duñ fi wax ay yenn revendication duñ ko fi tudd ONG yi yenn dimension yi duñ ko fi wax mais li nga xam ne moom la ñu tënk juboo ko moom ñun ñëpp moom la ñuy surveiller et ci loolu la ñu jëm. loolu comme sa biir wax bu ñu ko jàppee bu ñu nee ONG mooy organisation non gouvernementale alors du coup ñu bëggoon a xam seen fonds de roulement wékku leen ci état xaj na am na ñu nekk seen gannaaw bëggoon nañu xam nan ngeen di fonctionner financièrement. lan moo ñuy financé. waaw ñun COSYDEP de bi ñuy tàmbalee lenn financé wuñu donc ngëm-ngëm la woon rek comme ASC ba ci koñ bi comme daara ba ca dox ba groupe boo xam ni gëmoon nañ ko nekk ci di dox di yëngu bi ñu demee ba ci kanam ñu commencé am ay partenaires muy yaatu ñu dem ba ci kanam ñu formaliser ko def ko ONG bi nga xam ni am na assemblée générale am ay cotisation donc première source de financement mooy cotisation membres yi wax naa la am nañ lu toll ci une centaine d'organisations membres at bu jot dañuy cotiser loolu mooy première source bi deuxième source de financement mooy comme ONG yëpp xam nga dafa may appel à proposition bu ñu ñëwee Nations Unies système des Nations Unies wala nga ñëw mu am beneen partenaire comme les partenaires allemands nga am UNICEF nga am UNESCO donc boo amee ay bailleurs ou l'État du Sénégal nga am ay bailleurs yoo xam ne dañu am ay propositions yoo xam ne teg nañu ko ci table bi dañ naan ONG boo xam ne yaakaar nga ni mën nga def une offre da ngay ñëw proposé wu ne man lii mën naa ko def nga candidaté bind ko nag bind bu leer wane fi nga jaar wane lan benn résultat nga ci mën a am donc premier fonds bi moom mooy première source bi moom mooy financement yi moom mooy cotisation membres yi deuxième bi moom mooy suñu partenaires yi ñu am au Sénégal en Afrique et dans le monde yi nga xam ne des fois dañuy ñëw approuver suñuy projet parce que jàpp nañ ni ñoom jàpp nañ ni ñun liggéey bi ñuy def tooy na leen ba nga xam ni évidemment ils nous financent on a beaucoup de bailleurs boo xoolee fii ci ginnaaw da nga ci gis on a GIZ comme bailleur les Allemands on a travaillé avec OSIWA on a travaillé avec la communauté de Madrid on a travaillé avec Save the Children UNICEF UNESCO le partenariat mondial pour l'éducation moom mooy suñu bailleur le plus essentiel donc am nañ ay fonds yi nga xam ni ay partenaires yu nekk Sénégal yu nekk Afrique yu nekk à travers le monde ñoom la ñuy jubóol ci fan la ñu jëm ci yenn programme bu ko defee ñu financé ko loolu bokk na ci li yore financement ko si. qui dit une ONG ou telle autre structure di nga xam maanaam personnel bi
personnel bi sont salariés à la fin du mois war nañu leen fay comment ça fonctionne. waaw fii li muy fonctionner mooy comme toute ONG xam nga bi nga ñëwee rek ñu fekk ñu si suñu biir suñu kër ga ñu fekk siège xam nga fii dañu ko loué di ko fay donc da nga fay loolu fekk nga fi courant fekk fi dox yëpp dañu koy fay. am na aussi personnel boo xam ne mënta ñàkk muy man mi muy ki yore finance gis nga bureau yi fi nekk yëpp ay nit a nga fa donc am nañ personnel boo xam ne doyul matul mais boo xam ne ñoom ñoo fi nekk chaque jour bu ñu yeewoo fii la ñuy xëy bu ñu wàccee fii la ñuy jógee à 5 heures donc fii la ñu nekk de 9h à 17 18 19h tous les jours du lundi au vendredi comme tout travailleur comme ni yeneen ONG di fonctionner donc am nañ personnel yoo xam ne dañu ko recruter ñu leen recruter nag sur la base des programmes que nous avons mooy programme yi ma la waxoon sànq ni ñoom ñoo la ñuy financer ñooñu la ñuy am beneen bi mooy ñu am beneen groupe boo xam ni ñoom duñu leen fay ay bénévole lañ ay volontaire lan mooy membres yi organisation membres yëpp mën nañoo yónnee kenn ne kii moo ñu taxawal biir COSYDEP mais ñooñu nag puisque duñu leen fay ay volontaire lañ ñooñu donc du am obligation ñu fi ñëw chaque jour dañ fi ñëw seulement bu activité amee wala bu ñuy préparer lenn moo am aussi ñi nga xam ne ñooñu nekkal ci région yi ñoom tam duñu leen fay ñu ay jàmbaar yu rëy muy suñu coordonnateur régionaux yi ñoom aussi bu ñu amee programme bu ñu war a def Tamba wala programme bu ñu war a def fële ca Matam ñoom ñoo koy dérouler ànd ceeg aussi seen équipe moo am aussi le conseil d'administration xam nga ñooñu dañ leen di fal ñooñu donc duñ fi ñëw chaque jour tey bi nga ñëwee mën nga fi fekk directeur doo fi fekk président du conseil d'administration parce que dafa am liggéeyam feneen moom feneen lay liggéeyee waaye bu ñu ko falee comme en tant que membre du conseil d'administration organe politique bu ko defee mooy bénévole lay doon duñ ko ci fay mais dafay ñëw évidemment liggéey donc loolu mooy comme ni structure yëpp di fonctionner ONG yi ñun échappé wuñu à ça donc on est évidemment totalement dans ce cadre là. ok si question bi nga xam ne tamit gën na soxal actuellement ñi nga xam ni surtout les parents d'élèves et les élèves et étudiants mooy état bi décision yi nga xam ne jël na ko pour sauver l'année scolaire avec sa manière comme on dit dans une situation très difficile avec cette pandémie. yow boo amoon tey tant que boo xamante ni ji yaa ngi ci kuréel gi nga xam ne mooy COSYDEP wala ñi nga xam ni jigéen nañ ko ban xalaat ngeen am ci ni gouvernement bi doxale ci loolu ndax lu gën la wala. waaw xam nga booy seet Sénégal am na ay décennies ay at yu bëri yoo xam ni at bu jot dañ koy sauver dañ koy sauver parce que day nekk at boo xam ni waxtu wi xale wi war a jàng day manqué li koy manqueel day nekk ay grève boo xam ne mën na jóge ci élèves yi wala grève boo xam ne mën na jóge ci jàngalekat yi ba nga xam ni li nga xam ni moom la àdduna juboo ne war nañoo xale bu ne war naa jàng bu tuuti ba tuuti 900 heures par an mooy juróom-ñeent téeméeru waxtu par at Sénégal pour mu egg ci 700 heures jafe-jafe la mos a doon donc at bu jot dañ koy bricoler tàqale ko lijjanti ko sauver ko loolu mooy li fi am pendant des années ñun ñëpp dañu juboo woon à travers les assises nationales de l'éducation et de la formation pour seet nan la ñu fexee ba génn ci di sauver at yi waaye jéem a sauver école bi parce que école bi si boppam moom mooy li nga xam ne moom mooy li jar a sauver parce que fa la ñu yaakaar fa la suñu doom yaakaar pour changer de statut donc loolu il faut ñu koy fàttali mais ren li tax ñu ne dañuy sauver at bi yoon jógewul ci ay nit jógewul ci élèves yi wala mu jóge ci grève enseignant wala mu jóge ci gouvernement bi mais moo ngi jóge ci mbas moomu ñu naan Covid ñëw dal suñu kaw bi mu dalee suñu kaw bettuñu ba nga xam ne li ñu def ñun ñëpp ñu juboo woon ci moo doon école yi war nañ koo tëj bi ko président waxee je crois que ñëpp a tàccu ni école yi nañ ko tëj parce que wóorul xamuñu li fu ñu jëmale bi ñu demee ba ci kanam ñu seetlu gis ni mbir mi kat jógee ko fi yàgg na fi ñu ne kon war nañoo fexe nan la ñuy góorgóorloo ba ñu dund une année blanche donc sauver at bi donc foofu la mbirum sauver année scolaire ci atum Covid bi atum mbas bi jóge ñu jàpp it ni lu xel nangu la parce que boo waree àdduna defe naa matul ñett ba ñeenti réew yoo xam ne ñoom dund danañ dund année blanche ci atum mbas mi dëkk bu ne moo ngi seet nan lay fexe ba malgré mbas mi mu fexe ba nan lay fexe ba école am du am année blanche donc Sénégal it doon jéem loolu bi ñu koy jéem ñu laaj ku nekk def say proposition ministère toggat ko bi mu ko tàggatee si la ñëwee décider évidemment que nii bii façon moom lay sauver at bi kon te loolu mooy li nga xam ne en terme d'élément de rappel li ñu war a fàttali donc mbas mi moo taxoon école bi tëj mbas mi la nit ñi nanguwul y compris ko si def que war naa tax suñu année blanche parce que gisuñu benn réew bi année bu nekkoon ni dañ ne mbas mi dëkk yi mu jaar yëpp ñoom ñëpp nañ def année blanche suñuy doom yëpp àndandoo nekkandoo année blanche boobu mën nañ cee ànd mais demeewul noonu donc loolu mooy benn bi si topp nag mooy nga ne naka ni ko gouvernement bi defee ndax ànd nañ ci ñun li ñu jàpp mooy te ñu waxoon ko gouvernement bi mooy yu mel ni bu amee li si jiitu mooy waxtaanee ko parce que ñun ñëpp juboo si nañ ni
kenn jàngul ci université ak suñu fi ñu jaar yëpp jànguñu nan la ñuy defanteeg lu mel nii parce que lii lu ñu bett la mooy li ñuy wax éducation en situation de crise c'est des imprévus donc loolu lenn rek nga ci mën a génnee mooy yaatal waxtaan wi déglu ñun waxoon nañu ko ministère déglu sénégalais diaspora bi bu fekkee ñoo ñu seetaan am na ci diaspora boo xam ni seeni réew tàmm na di am ay yëngu-yëngu pour ay raisons multiples ñoom ni ñuy fexe ba génn ci ñu poste ko joxe ko déglu anciens enseignants yi ñi à la traité déglu ñi nga xam dañ nekk en activité inspecteurs yi déglu sociologue yi déglu psychologue yi bu ñu dégloo ñëpp rek doon nañu am bunt bu ñu ci génnee mais ñun def nañu ay propositions nan lañu ci waroon génnee ministère déglu na ñëpp bi mu ci génnee nag arbitré na ni mu arbitré mooy fexe na ba nga xam ni lu tolloo genn wàllu million ci xale yi war a def examen ñoom ñu dugal leen ci l'école bi ñoom ñu tàmbaliwaat loolu baax na wante ñun li ñu ko wax mooy dana baax ñu am yitte ci ñetti millions gu xale yi nga xam ne ñoom nekkuñu classe d'examen parce que booy seet ñetti millions gu xale yooyu toog nañ lu tolloog juróom-benn jëm juróom-ñaari weer yoo xam ne dugguñu école jànguñu te donc bu ñu deful ndànk li muy jur mooy bu ñu école bi ubbee novembre dana fekk lu bëri ñu fàtte ko désapprendre ba nga xam ne danañ sorenteeg léegi dana am benn distance avec l'école beneen bi mooy bëri na ci ay xale yu jigéen yoo xam ne commencé nañ ñëw ci grande ville di jànku am na góor ñoo xam ne xëy na dugg nañ ci métier yi bàyyi nañ l'école donc abandon yeeg ñi dem waaw travaux champêtres sax tàmm mën nañ fa di fa dem même bu année Covid amul mais travaux champêtres c'était juste temps wu taw bi après ñu dellu si waat mais dana bëri ñoo xam sax dañuy far bàyyi école ngir nekk ci leen donc yëpp ay risques li nga xam ni moo waraloon ñu ne évidemment que doon na am solo ñu seet une solution plus globale boo xam ne dana jël en charge ñi def examen waaye du fàttandi ñi nga xam ne defuñu examen mais dañ ne solution bu ñu ci mënti jëlit fi mu war a aju mooy xalaatu waa kër docteur parce que xam nga bi mbas mi ñëwee moom wax dëgg yàlla ñun ñëpp dañu nangu ni dootul journaliste bi mooy wax wala jàngalekat bi waaye waa kër docteur ñoo ñuy wax nan la ñu war a defee ak nan la ñu war a taxawee mooy protocole sanitaire bi nga xam ne moom la waa kër docteur wax ñun nag suñu rôle en tant que COSYDEP sur ça moo doon gunge askan bi pour yëgle lépp loo xam ne jëm na ci protocole bi fàttali leen mbas mi yan jafe-jafe la war a am fàttali leen xale yi nan la ñu war a taxawoo ba bañ a fàttali ñu war a jàng mais it fexe pousse gouvernement bi ba mu respecter poñ yi nga xam ne la waa kër docteur yëpp teg donc ñun loolu lañ ci liggéey dans les différentes écoles yi nga xam ne intervenir ci donc daal loolu la nga xam ne moom mooy li gouvernement bi def gis nañ ni benn fexe na ba at bi malgré le fait que ñoo ngi nekkoon ci période hivernage malgré le fait que Covid bi daanu na fexe na ba xale yi war def examen ñoom dana def ci seen examen loolu baax na waaye it at bi am nañ jafe-jafe pour indil tontu ñetti millions xale yooyu nga xam ni nekkuñu ci ay classes d'examen donc loolu aussi jafe-jafe la bu rëy bu am solo boo xam ni ni ñu ko war a fajee nag nekk na loo xam ni war nañ ko gëstu bu baax donc loolu daal jàpp nañ ko ci ni ñu gérer mbas mi ñu gëm ni daal fi ñu toll situation yi daal tax na ba mbas mi daal waxaat nañu suñu bopp ndax wat nañu ne suñu réseau scolaire xëy na dafa matewul ni mu waree parce que bi ko waa kër docteur waxee dañ nañu école bu ne pour mu fonctionner war na am ndox gis nañ ni suñuy école li ëpp amuñu ndox wax nañu ici ni war na am ay gànnuwaay bloc sanitaire toilette parce que xale fu mu war a yendu suba ba ngoon dana soxla tuur ndox dana soxla gànnuwaay te suñuy école amuñu toilette donc wax nañu aussi que école war nañoo fexe ba effectif yi day wàññeeku moo tax ñu ne woon benn jàngalekat pour ñaar fukki élèves te boo jëlee ñun suñu école avant Covid bi benn jàngalekat pour presque téeméeru élèves donc tey jii war nañoo recruter plus d'enseignants donc mbas mi li muy saay tax nañ ñu xoolaat suñu école ni mu bindoo gis jafe-jafe yi mu am léegi nag li ci des mooy wax gouvernement bi nag mu am une lecture sérieuse ci jafe-jafe yooyu pour indil ko nag ay tontu yu sérieux mais ci loolu point bu am essentiel boo xamante ni peut-être bon vous même peut-être yéen ngi ciy bàyyi xel man mii sama bopp mi may inquiété muy les conséquences yi nga xam ni maanaam sauvetage scolaire bi dina ko jur surtout le niveau des élèves parce que daf lay topp pour xam nan la système pédagogique bi doxee élève bu redoubler wala mu raté benn année wala ñu tëbal ko bu demee boobu loolu dafay topp même au niveau des études supérieures dafay topp est-ce que bàyyi nañ xel aussi si niveau des élèves yi nga xam ni baisse de niveau bi mu nar a topp tout un ensemble. waaw c'est-à-dire que ñun foofu liñ ci wootee dañ na gouvernement bi waruñoo génn ci fii ak octobre balaa ubbite waat école bi te tooguñu ñun ñëpp ñu càmbat yan jafe-jafe la war a mën a indi façon bi ñu tontoo Covid bi il faut ñu waxtaanee ko def benn bilan pour xool tontu yi ñu indil xale yi ndax tontu yu mat la pour xool jafe-jafe yi ñu amoon ak xool nag nan la ñu war a taxawee pour at yi di ñëw parce que xam nga
certes wax nga dëgg booy seet at boo xam ne moom waxtu wi nga jàng matul moom dans tous les cas dana am lu mu la toppee wante da nga ko mën a atténuer da nga ko mën a gérer bu fekkee ni fexe nga ba at yi di ñëw sotle at bi nga manqué parce que nit ku ne noonu la même kër gi booy tabax kër wala yow sa nit yenn saa yi moom at boo xam ne xëy na li nga doon joxe wàññeeku na waaye am at boo xam ne da nga koy mottali yenn saa yi am at boo xam ne at bu metti la ci yow am nga ay jafe-jafe li nga dépensé bëri na am at bi di ñëw moom moo koy complété donc système de compensation dafay am solo donc at bi li ci amoon solo mooy ñu xam ni puisque du at bu normal li ñu war a jàng il faut ñu tëggaat ko mooy leen tuddee protocole pédagogique ba juboo ni lii la xale mënul ñàkk bañ a xam ça veut dire que duñ ko jéem a xam loolu lépp lu mu waroon xam ci at bi mais dañ naan lan la mënul ñàkk bañ a xam ñu juboo ci jàngalekat yi gunge leen ci mais ñu xam ni am na ay manquements yu am manquements yooyu nag ndànk lañ koy mottalee moo tax ñu ne année prochaine dana nekk at bu am solo war na gouvernement bi war na def kémtu lay kàttan ba mu nekk at bu ànd ak dal du am grève du am jafe-jafe du am xeex du am histoire bu nga defee ni xale yi du ñu perte benn waxtu parce que waxtu bu ñu perte déwén rek dana gën a jafel li nga xam ni moom mooy point yi nga wax donc loolu mooy benn bi beneen bi mooy il faut aussi ñu am fitu xoolaat suñu calendrier scolaire parce que am nay fête yoo xam ne xëy na soxlawuñu ko Sénégal donc war nañoo wàññi yenn fête yi ba nga xam ne xale yi dinañ mën a at bii di ñëw ñu mën a mottali li nga xam ne manqué na bu ñu ko defee ci benn at bu stable def ko si ñaari at def ko si ñetti at xëy na li ngay ragal dana mën a complété mais il faudrait évidemment ñu xam ni li am dafa ñëw daanu suñu kaw li nga wax ñun ñëpp ñu nangu ko waaye au delà de nangu ko il faut juste nga utal ko ay saafara parce que àdduna yenn saa yi voilà paludisme wala leneen dal la lu metti loolu mais soo nekkee sa néeg di ko jooytu rek du faju il faut nga jàpp ni lii dal na la waaye nan laay fexe ba saafaral ko loolu mooy li ëpp solo ban saafara nga koy indil donc jàpp nañ ni évidemment que waxtu wi xale yi doon jàng dana manqué comme ni mu doon manqué at yi passé d'ailleurs pour d'autres raisons mais li koy mottali nag mooy benn ñu fexe ba am un système d'évaluation boo xam ne dana natt xale yi ci biir ci li ñu mënul ñàkk a xam mais ensuite ñu fexe ba nga xam ni déwén ak déwén jéeg daa nekk ay at yu dal ba nga xam ni danañ fa mën a am maximum bi mën a tax ñu mottali li manqué ren. Cheikh waxtu bi mu ñuy dab xam naa ni avant la dernière question bi aussi question bu soxal Sénégalais yi la surtout milieu scolaire bi muy mesure barrière yi nga xam ni à l'entame de la reprise de la réouverture des classes jëloon nañ ko muy gestes barrières yi ñu waroon respecter la distanciation port des masques les gels alcogène mais boo xoolee man à mon niveau j'ai fait une descente au niveau de certains établissements bon mais vraiment les mesures ne se répondent pas. waaw xam nga quelle lecture faites-vous? waaw xam nga école moom li ñuy wax société en miniature la maanaam li xew ci école bi rek mooy li xew ci askan bi tey booy seet tàmbali bi Sénégal bi ñëpp bu ñu nee gel ak masque ñëpp ko doon sol waxuma école boo demee marché yeeg yëpp ñu dem ba ci biir gouvernement bi aussi def lu kenn xamul jékki-jékki libéré kenn xamul lu tax mu ubbee loolu lépp nit ñi commencé di tegg seen loxo ñu demati ba ci biir gouvernement bi ñëwaat maintenant jëlaat ay yeneen mesures donc ni askan bi di fonctionner ni ñuy réagir ci mesures yi non loolu da ngay fekkaat ci école bi sax mooy tane askan bi parce que école bi au moins am na jàngalekat boo xam dana fàttali xale bi na ko dama sol mais donc loolu mooy benn bu njëkk bi donc bu ñu fàtte mukk ni école nekkul loo xam ne dafa ñëw rek benn élément extra terrestre la non école dafa nekk benn élément bu nekk ci biir société bi xale yi fay jàngalekat yi fay jàngale ñun ñëpp ñoo ko jógee ci biir société bi donc ni société bi di comporté woo rek li nga gis ci société bi rek presque loolu ngay gis ci école bi yenn saa yi sax école bi dana tane tuuti comme j'ai dit parce que foofu au moins mën na am yenn normes yoo xam ne dañu ko respecté école bi day tëju am na ndox ma maître bi mën na ne élève bi boo raxasul et cetera sol loo ko ay masque loolu mooy benn bi ci topp mooy effectivement le 25 juin bi gars yi fexe ba reprendre école bi gis nañ góorgóorlu bi nga xam ne moom la askan bi def muy maire yi muy ministère ba jox jàngalekat yi école yi matériel bi war a tax ñu mën a respecter loolu nga xam ne waa Kër Docteur waxoon nañ ko mais ñun li leen waxoon en son temps mooy attention mbir mi nekkul le 25 juin kese mbir mi il faut ñu mën ko soutenir ba ñuy pare processus ba ñu egg ci examen yi ba génn ci loolu c'est un long processus bu ñëwee ñun la ñetti masque la ñuy jox élève bu nekk ci koo xam ne war na jàngat lu tollook weer ak genn walla jëm ñaari weer day mel ni benn masque day nekk benn masque pour ñeent fukki pour 20 jours te xam nga suñu masque yi boo ko fóotee ñaar ba ñetti yoon mu élib donc il fallait moom benn dispositif boo xam ne dafay continuer di gunge di accompagner di mottali di remplacer li dem loolu nag am na école yu ko am mais bëri na école yoo xam ne am nañ ci ay jafe-jafe ñun récemment la ñu dem école Ibra Seck
sur leur demande yóbbul leen fi benn lot de matériel may leen ko donc jàpp nañu aussi am na ñeneen ñuy def lu mel noonu dans les écoles mais accompagnement boobu daal dafay am solo ñu def ko bi ci des nag moom mooy l'ambiance au plan global sénégalais yi nan la ñu comporté woo ci gestes barrières yi loolu aussi dana influer wu ci nan lay élèves di comporté woo ci gestes barrières yi ñun ñëpp bu ñu ko bokkee gëm depuis sa kër nga gis ni sa papa du toléré mukk benn yoon nga bañ a sol masque booy dem ci boutique bi gis ni booy doxee ci mbedd mi sa yaay yónni le marché ki ngay dajeel da nga fekk mu sol masque am boobaa dana la fàttali déglu autorités yi kilifa yi bu ñuy wax ñu joxaat doole masque yeeg gel yeeg mesures yi loolu bu ñu ko defee évidemment que dana tax ba xale yi duñ ko fàtte benn yoon. alors dañuy ñëw ci laaj bi nga xam ni moom daanaka moom la ñuy ñëw tëjee kii bi avant mu nekk benn sous question boo xamante ni bii mi ngi jëm ci gestion Covid post Covid 19 ku ne xam na ni bon le milieu scolaire est tellement impacté alors surtout l'enseignement privé. ci côté boobu yéen en tant que ONG boo xam ne da ngeen superviser wala da ngeen ni saytu lu jëm ci njàngale mi ci côté yëpp tey est-ce que am ngeen rôle boo xam ne def ngeen ko ci pour jéem a sauver ñooñu xam ne dañu toll ci ay difficultés kii bi impacté leen Covid bi impacté leen muy milieu surtout enseignement privé avec les mensualités yi nga xam ni seen doom yi jànguñu ba pare ñeneen dinañ ko fay mu indi problème entre parents d'élèves et corps enseignant. xam nga ñun gestion force Covid 19 liñ ci njëkk a wax mooy dañ ko fàttali ci tàmbali bi parce que ñun suñu rôle mooy plaidoyer veille alerte ñu ne gouvernement bi ñun doon nañu neex loolu bu ñu nee am nañ 1000 milliards pour fonds Covid moom ci benn pourcentage boo xam dañ koy jagleel gëstu mooy recherche parce que loolu dana wane ni Sénégal dootul nangooti di croiser les bras di xaar japonais yi wala chinois yi ak américains yi di trouver saafara wu feebar bi donc pour ñun mbir moomu laajoon nañ ko te loolu quand on parle de recherche tu parles de l'université donc c'est éducation beneen bi ñu ne woon boo jëlee 1000 milliards yi nga jël ci 1 millième maanaam boo jëlee 1000 fonds force Covid nga def ko junniwu pàcc boo ci jëlee benn pàcc rek mooy 1 millième mënoon naa régler problème mu mesure barrière yi ko doon wax ba nga xam ne école yi dana fa mate doy fa mais gisuñu ñu def ñu yóbbule ko foofu li ñu gis mooy ceeb ak dëwlin ak yooyu lañu fa gis beneen bi nga xam ne wax nañ ko aussi mooy mbirum comment on appelle fonds yi war nañoo fexe ba mu yóbbuñu ci xalaat ci nan la ñuy fexe ba indil tontu jafe-jafe yi ñu Covid bu woon mooy suñuy écoles yi amul ndox suñuy écoles yi amul gànnuwaay suñuy écoles yi nga xam ne mur de clôture yi doyul suñuy écoles yi nga xam ne fu ne lay mbaam di jaar ku ne jaar donc yooyu war nañ ko mën a indil tontu ñun loolu mooy li nga xam ne waxoon nañ ko ci fonds Covid maintenant gis nañ débat bi am nag ci enseignement privé mais bon ñun li ñuy wax mooy il faut déjà que ñuy bañ di jaxase espace su débat yi parce que enseignement privé am nañ benn subvention bu ñu jot ci état mu am Covid ñàkk am Covid doon na baax donc débat boobu ñu posé ko ci fi ñu ko doon waxee comme ni ñu dul nangoo ci biir waxtaanu Covid bi jàngalekat yi ne yoral nañ ma lii nañ ma fay laa noonu la ñu war a bañee aussi enseignement privé bi ñëw ci biir waxtaanu Covid bi pour dafa indi ay problèmes yoo xam ni wax dëgg yàlla ay subventions classiques moo ko doon réglé pour ñun yëpp. C'est des formes de pollution ñun d'accord mosuñu see d'accord wax nañ ko ci kaw nag ci comité de veille bu ñu ne en l'assumant général donc ñun loolu dañu ko wax ba mu leer nañ bon bi ci topp mooy enseignement privé yaa ko wax li fa nekk moom mooy entreprise privée la donc dafay am ay nit ñoo xam ne muy yow ak man ñu décider ñun ubbiwuñu leneen ñun école la ñu ubbi pour jàppale nguur gi disent-ils ci xale yi nga xam ni mënuñoo dugg ci école publique yi bon donc entreprise privée la am na at yoo xam ne xëy na defoon nañu ay bénéfices tel mais li suñuy texte wax sax daf ne école privée bu ne war naa wane ni mën naa fonctionner pendant au moins ñetti weer sans soxla ndimbalu nguur gi donc loolu aussi gis nañ ni war naa tax coow li am que ñu xoolaat suñu privé yi nan la ñuy fonctionner kan mooy école privée kan moo ko dul est-ce que maîtriser nañ leen nan la ñuy fonctionner nu ñuy laajee suñu waajur assainir le milieu donc pour ñun loolu war na ko laaj maintenant nag entreprise privée nag day waxtaan ak ay clients bu situation Covid amee comme yow seen organe de presse bi Xaas TV xëy na bu mbir mi amee waxtaan ngeen entre patron Xaas TV ak agent yi pour wax na ngeen koy gérer kii dana bàyyi lii dana la fay 70% doo ñëw bis sàngam da ngeen ci juboo donc ñoom ak clients yi mooy waajur yi nga xam ne yóbbu nañ seen doom école privée yi ñoom ak patron yi nekk ci enseignement privé war nañu mën a waxtaan ba juboo ci nan la ñuy cotiser nan la ñuy jàppalantee ci mbir mi parce que effectivement école privée war na ko ne di fonctionner pour mu fonctionner il faut mu am loo xam ne waajur dana ko joxe mais waajur bi aussi jàpp nañu doomam jàngul benn mais ñaar moom aussi Covid bi mbas mi laal na ko donc xëy na li mu mënoon joxe mënatu ko joxe donc waxtaan la bu war a am seen diggante ñun daal
ku si def lañu tudd li ñu gëm mooy bu ñu amoon ay milliards li ëpp ci milliards yi véritablement milliards yi sax en réalité dañ ko war a yóbbu surtout ci école yi nga xam ni fa la askan bi gën a ndóolee si école bi nga xam ni ki am ak ki amul si loolu la foofu la yaakaar pour tekkee ci école bi nga xam ni moo ngi fay ci biir profondeur u Sénégal fële ci biir Tambacounda ci biir Kédougou ci biir Casamance yi nga xam ne bu ñu gisul école nguur gi ñoom duñu mës a jàng école mukk ñun loolu la ñu gëm donc nañu fexe ba gunge école publique yi pour que ñu am minimum bi war a tax ba askan wi dana leen wóoluwaat ba suñuy doom dugg en majorité ci école publique dafa war a nekk li nga xam ne moo war a nekk offre bi war a gën a mën a capter le maximum des Sénégalais loolu la ñu gëm ñun. maintenant nag école privée mën na ñëw nag pour appuyer yenn gap yi amante mais bu ñu nee ba nga xam ne école privée yi dañu commencé proliférer bëri lu mel nii lay jur donc nañ joxaat ful la suñu école publique yi joxaat leen doole fexe ba ñu répondre aux normes mel ni ñu war a mel am ay nombre yu yem di am ay résultats yu baax bu ñu ko defee dina mën a tax ba sa doom ak doomu ki amul dana am chance aussi tekk mais tey ñi ngay dégg ñuy wax évidemment mooy ñi nga xam ni ñoo ngi ci école privée bi dans ce sens là et donc jàpp nañ ni certes que nguur gi war na leen jàppale comme ni mu ko doon defee en termes de subvention mais gëm nañ ni ressource publique daal xaalis bi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk dafa war a dem ci li ñëpp bokk te li ñëpp bokk moom mooy école publique bi dafa war a gunge aussi xale yi nga xam ne ñoo gën a néew doole xale yi nga xam ne seen i waajur boo leen laajee téeméer kese duñ jàng école xale yi nga xam ne ay jigéen lañ wala xale yi nga xam ne dañoo am ay laago am ay jafe-jafe ñooñu la xaalis bi ñëpp bokk war a gën a gunge te suñuy école publique fi ñu toll dee nañ boo leen xoolee fa la abri provisoire yi nekk boo leen xoolee fa la ñàkk douche yi am boo leen xoolee fa la ñàkk ndox am boo leen xoolee fa la grève bi gën a bëree donc école publique yi daal wax dëgg yàlla il faut ñu gën ko jox fulla te man damay woo askan bi yëpp ñu solidariser wu pour seet nan la ñuy fexee bu nekkee ni gëm nañ droit à l'éducation bu fekkee ni yow war ngaa delloo aussi li la école jox parce que ñun ñëpp li ñu doon dama koy fàttali sëñ Ibrahima amul kenn si ñun koo xam ne waajuram mënoon naa tabax école yi nga jaar yëpp ñaata école nga def yow amul kenn si ñun koo xam ne waajuram mënoon na fay jàngalekat yi la jàngal yëpp ñaata jàngalekat ñoo la jàngal amul kenn si ñun koo xam ne waajur mënoon na defar table banc yi nga toog ñaata table banc nga toog ba bi nga amee sa diplôme donc il faudrait que ñu may chance aussi ñi nga xam dañu nekk ci ay familles yu modeste ay familles yu ndóol nekk dans la profondeur du Sénégal nekk ay jigéen wala amuñu doole ñu may leen chance pour ñoom it ñu tekki comme yow ni nga tekkee comme man ni ma tekkee comme ni président de la République di tekkee te ñooñu ñoo ngi ci école publique yi bi président ne dafay jël fonds bi jënd ci ay ceeb ak dëwlin jox ko askan bi mais joxu ko famille yëpp dafa seet famille yi nga xam ni ñoo ëpp ndóol fii aussi boo nee damay ñëw jàppale école yi da ngay seet école yi gën a ndóol école yi gën a sonn gën a ndóol mooy école publique yi ak quelques écoles communautaires bi nekk fii ci ginnaaw raay wala extra mais am na école privée yu mag yoo xam ne wax dëgg yàlla fi ñu toll bi ñu commencé fonctionner ba léegi bu fekkee mënuñoo dund ci biir Covid bi évidemment qu'il y a des questions à se poser. est-ce que résultats yi nga xam ni moom la ñuy xaar ci examen yi année scolaire ren bi am nga ci yaakaar bu baax si secteur bi. waaw xam nga ren puisque at la bu bees bu ñu mësul dund mësuñu koo jàng mësuñoo xam ne mooy nduróol ñun ñëpp ci seetlu la ñuy nekk li am solo mooy ku nekk na nga def li nga war a def jox ko gëdd bi mu war mooy man société civile naa joué suma rôle plaidoyer ñu dégg ma ci li ma xalaat ba mu leer nañ mooy man jàngalekat bi naa ñëw waxtu ndaw yi ma am ma jàngale ci joxe maximum ci man mooy man waajur bi bu suma xale jàngee ba ñëw dellu si kër gi naa ko gunge di ko fàttali mu ubbi livre am di ko ci gunge parce que at bu spécial la mooy man journaliste bi naa xoolaat samay programme ba yenn saa yi ma fay dugal ay éléments yu nga xam ne dana mën a tax ba xale bi du fàtte di jàngaat donc ku nekk am nga ci loolu mais at la boo xam ni mënuloo wax nan lay examen di fan lay jëm xam nga ni rek am na ay poñ positif benn poñ bi mooy ñi def examen nee nañ benn jàngalekat pour ñaar fukki élèves kon nag dafa mel ni jàngalekat bi dina am chance su ren téye loxo xale bu ne gunge la donc xëy na mën nañ faa yaakaar ci loolu pour résultat yi baaxee ba waaye à côté de ça am na beneen poñ boo xam ni positiful bu gën a metti mooy am na ay jàngalekat yoo xam manqué na parce que xam nga bi ñu ñëwee ba tas classe yi tasaat leen li mu jur mooy soxla woon nañu ay jàngalekat yu bëri et donc jël nañ jàngalekat yoo xam ne xëy na mosuñoo am expérience su encadrer ay classe d'examen ñu jox leen classe d'examen donc am na ay poñ yu positif am na ay poñ yu positiful boo jëlee aussi ren yaa ngi jàng ci taw bi day poser problème équité parce que am na zone yoo xam ni bu tawee duñ jàng te ñooñu bu ñu leen di natt ci examen bi dañ leen di boole ki nga xam ni moom am dund woon taw bi donc am nay jafe-jafe am na koo xam ni bon bu tawee du jógee këram ak école bi du ko mën am koo xam ni bu excès ba ci école am mën na sax excès ba école am mais du mën a dugg ndax ndox bi koy jël inondation donc bëri na ay jafe-jafe yi donc au total daal résultat yi ñu jëm mën naa dem mën na nekk ñu ne ñun ñëpp dañuy seet
dañuy fexe ba ku nekk ñu joxe suñu aqulay taala def maximum pour gunge xale yi ngay def examen. Ensuite on évalue li ëpp solo mooy am culture bilan ba nga xam ne du ñu fàtte mukk ni war nañoo toog jàngat jafe-jafe yi ñu am jàngat aussi résultats yi fi dara génne bu ko defee de mais daal ci côté boobu daal ñoo ngi ñaax élèves yi nga xam ne ñoo ngi seetaan ak candidats yi ne ñoom nañ dem ak confiance dem ak wóolu bu ñu déglu askan bi nga xam ne dañ leen di xaw a déglu non nañ dem ak confiance bu ñu demee def seen kéemtalaay kàttan yàlla mën naa def ñoom ay résultats donc ñu leen di souhaiter aussi une bonne chance pour ces années-là. tey boo amoon message booy lancé ñu tëjee ko yëkkati ko jotaay bi jëme ko ci askan bi rawatina kilifa yi nga xam ni ñoo ŋànk wàllu njàngale mi nga xam ni moom ngeen di saytu lan lay doon surtout ñi nga xam ni ñooy parents d'élèves. waaw message bi mooy d'abord yéen mooy sargal leen mooy encourager leen ñaax leen aussi ba nga xam ni Khass TV dafay nekk télé bu jariñ askan bi xam nga Sénégal moom léegi Sénégal lu buzz la man maa ngi leen di ñaan nga mën ñu dugg ci loolu fexe ba nan ngeen ñu duggee ci yenn sujets yi nga xam ne dafay jariñ askan wi dëgg-dëgg daf ñu yëkkati parce que suñu réew dafa bokk ci réew yi nekk ci ndaara gi donc il faut dañu am jongante bi nga xam ne ñu ko def ak yeneen askan wi donc il faut ñuy wan xale yi loo xam ni dana tax ñu mën a gën a élevé wu donc pour ñun loolu mooy benn message bi ñuy wax beneen bi mooy fàttali xale yi aussi que war nañoo wóolu seen bopp am estime de soi parce que xale moom mooy yore suñu avenir u réew donc bu ñu amee estime boobu am confiance boobu mën nañu dem fu ne nekk ngeen ci réew moo xam ne am na doole dañ lay gëm loo pauvre la non pauvre ñu boo seet li fi nekk ci sous-sol yaa ngi dégg coow li am ci pétrole bi ci mine yi ci phosphate yi ça veut dire que Sénégal réew la bu ndaw boo xam ne lu ne mën na fi génnee donc na ko xale yi gëm jàng jox seen kémtulay kattan fexe ba ñoom li leen war en tant que xale ñu koy def xale laaj ñu ko lenn lu jàng ak am ay notes yu baax waajur yi aussi même chose ñu xam ne njàngale weesu na ministère ak jàngalekat yi kese waajur dañ ci am rôle tey boo demee ay dëkk yu mel ni Inde dem dëkk yoo xam ne ñoo ngi Asie de manière générale seen secret moom mooy li ñuy tuddee l'encadrement à domicile bu xale bi jàngee bu ñëwee ci kër dañ koy sotle bi mooy nan lañ koy suivre di ko toppatoo di mu nekk seen i yitte lu ñu si mën a jàpp ko ci beneen mooy gouvernement bi ñoom ñoo jël ay engagement ñoo ne amul benn xale bu am diggante juróom-benn at bu fukki at ak juróom-benn te doo war a jàng l'école ñoo ko signé l'obligation scolaire de 10 ans donc ñoom dañu ko respecté tey ji xale bu nekk ci mbedd mi rek wax dëgg yàlla faute gouvernement la benn xale waru nekk ci mbedd donc gouvernement moo war a fexe ba école yi mat doy tas fu ne ba ku nekk mën a jàng ba école yi am qualité am attractivité ba nga xam ne ku ne dana fa sa war a ñëw ba jàngalekat yi motivé wu ñoom ñoo ko war a def beneen moom mooy jàngalekat yi mu leen fay si ñoom la ñu yaakaar booy seet li ëpp ci waxtu suñuy doom di def ci truc mu ngi koy def ak jàngalekat bi boo jëlee temps wu xale bi def ko ñetti waxtu yëpp jàngalekat bi la koy nekkal yow benn waxtu ngay gisante ak moom kon dana am solo kooku ñu fonkaat ko joxaat ko gëddam wax ko it ni ñoo ngi yaakaar ci générosité am pour mu gën a jël li mu am ak li mu xam lépp jébbal ko ay ndongam parce que jàngalekat xëy na du am ay milliards satisfaction mooy mu gis ni am na ay doom yoo xam ne construit na leen wax askan wi de manière générale que mbirum l'école sérieux boo xam ne waruñu ko bàyyi ak politiciens yi waruñu ko bàyyi ak nguur gi kese waruñu ko bàyyi ak jàngalekat yi kese ñun ñëpp dafa war nekk suñu yitte loolu moo jar ñu nekk doole moo en tout cas moo justifié daal naissance su consortium bu mag boobu ñu tuddee COSYDEP parce que li ñu gëm mooy mbirum njàng ak njàngale war nañoo am fulla ba mu traversé ba mu dépassé lépp luy régime warul lié wu à parti politique bi lié wu à telle personne ou lié wu à non dafa am sérieux am solo parce que foofu moom mooy usine bi war a tabax Sénégalu suba bi ñu bëgg et donc de ce point de vue ñun ñëpp war nañoo am fulla wu taxaw ci ni mu waree dem suñuy école doom xam na la ñu toogee ndax am na ndox amul ndox ñaata la ñu toog si table banc fëgg table bu ko laajee jóg ñaxtu bu ko laajee jàppale école bu ko laajee mais ñun ñëpp war nañoo jàpp ni mbirum njàng ak njàngale mooy li nga war a xam ni dañ ko war a buddi génne ko ci politiciens yi mu nekk nag mbirum askan bi parce que foofu la suñu ëllëgu suba di dépendre. Monsieur Cheikh Mbow COSYDEP, par ma voix, le groupe, toute l'équipe de Khass TV ñu ngi leen remercier. ñoo ngi leen di sant bu baax di leen remercier encore une fois. D'accord. Voilà mbokk yi nga xam ni ñoo ñu doon bàyyi xel ci seen chaîne de télévision virtuelle Khass TV tey ñu ngi dalaloon ki nga xam ne rek mooy monsieur Cheikh Mbow nekk ci jiite kuréel gi nga xam ne mooy COSYDEP di saytu li nga xam ne rek mooy njàng meeg njàngale mi fii ci Sénégal ak sax ci sous région bi moom lañ dalaloon tey si seen biir émission yaatal géew bi di ko jaajëfal bu baax a baax waaye di jaajëfal suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp waaye di jaajëfal tamit toute l'équipe qui m'a accompagné pour la réalisation de cette émission ñu ngi leen di sant di leen gërëm kon nag di leen jox rendez-vous ci beneen numéro